salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yi yéen ñi taxaw di ñu topp ci suñu ay émission suñu yaakaar seen mbokk Malick Diop ni ki ay taalibe Insa ñu ñëwaat tey fas yéene wéer li nga xam ne tàmbal nañ ko muy jukki leen li nga xam ne moo nekk ci linjil rawat na linjil bi nga xam ne mu ngi tuddee linjilu Mark ñu nekkoon ci boobu ba léegi da fas yéene wéer ñu toll ci saar juróom-ñeent ñu leen fas yéene jukkil tey te di leen jaajëfal ci seen takkute seen Pastef ci li ngeen saxoo di ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar di wax ni seeni laaj itamit ni ngeen saxoo di ko def mën ngeen wéy di ñu ko laaj ci ay commentaire wala ci suñu numéro bi ci WhatsApp bu ko defee ñu indi leen ci ay leeral te ubbi ci it ay waxtaan ngir gën a xóotal gën a yaatal kon tey suñu jukki juróom-ñeent nii lañ ci jukki mu neeti leen maa leen ko wax de ñenn na ngi taxaw fii duñu dee te gisuñu nguurug yàlla dikk ak doole ba ñu sa tegee juróom benni fan Yeesu ànd ak Pierre ak Yankooba ak Yowaana yóbbu leen kaw tund wu kawe ngir wéetoog ñoom nen mu soppeeku fa seen kanam ay yéreem ne ràññ weex tàll weexaay bu raw lu fóotkatub àddina mën a fóot ci kaw loolu yenent yàlla Iliyaas feeñu leen mook yonent yàlla Muusa ñuy waxtaan ak Yeesu Pierre daldi ne Yeesu kilifa gi suñu toogoon fii de mu baax ci ñun nan yëkkati ñetti mbaar benn yow benn Muusa benn Iliyaas booba Pierre xamul sax la muy wax ndax tiitaange gu rëy ko jàpp ci kaw loolu aw niir dikk yiir leen baat jibee ca niir wa ne kii mooy sama doom sama soppe déglu leen ko taalibe yi jékki xool wet gu nekk waaye gisatuñu kenn ku dul mennum Yeesu dong mook ñoom naka lañu wàccee sa tund ya Yeesu sant leen ne leen ñu bañ a nettali kenn lañu gis ba keroog doomu nit ki dekki ñu jàpp wax jooju nag ci seen biir tey sottante xel ngir xam lu dekki di tekki ci kaw loolu taalibe ya laaj ko ne ko lu tax firikati yooni Muusaa yi ne faw Iliyaas njëkk a ñëw Yeesu ne leen waaw Iliyaas kay mooy njëkk a ñëw ba jubbanti lépp waaye lu tax ñu bind ci doomu nit ki ne faw mu sonn coono bu bare te dees na ko xeeb waaye ma leen wax ne Iliyaas ñëw na lu leen neex lañuy def ak moom te noonu lañu ko bindee woon ci ñoom ba mu wàññi ko ba jub yeneen taalibe ya dañoo gis mbooloo mu bare yeewu leen ay firikati yoon yi di weranteek ñoom mbooloo ma daldi gis Yeesu teewaayam bett leen ñu daw si nuyu ko ba loolu amee Yeesu laaj ne ana lu ngeen di weranteek ñii kenn sa mbooloo ma ne ko kilifa gi sama doom ju góor laa la indil aw rab wuy luloo ko jàpp su ko dikkalee da koy daaneel ci suuf gémmiñ gi di fuur mu yeyu ne jàdd say taalibe laa ñaan ñu dàq rab yi waaye mënuñu ko Yeesu ne leen
cey niti tey yéen a gëmadi maak yéen ba kañ dama leen di muñal ba kañ indi leen ma xale bi ñu indil ko xale bi rab wa gis Yeesu rekk daldi sayloo xale ba mu daanu fa suuf di xalangu gémmiñ ngay fuur Yeesu ne baay ba lii kañ la ko dal mu ne ko ba muy gone ba tey bari na lu mu koy xabtal ci sawara mbaa ci ndox ngir sànk ko waaye soo ci mënee lenn yërëm ñu xale xettalee ñu ko Yeesu ne ko nga ne soo mënee ku ànd ak ngëm kay dara tëwu la bàyyi xale ba daldi àddu ca kaw ne kon gëm na ngalla wallu maak sama gëmadi ci biir loolu Yeesu gis mbooloo mu dawandoo di dikk mu daldi gëdd rab wa ne ko yow rab wi loolu xoo taxloo yow rab yi luuloo di taxloo maa la ne génnal ci kii te bul duggati ci moom ba mu ko defee rab wa yuuxu daldi sayloo xale ba lu metti door a génn xale bi ne nemm ni ku dee ba ñu bare ne dee na teewul Yeesu jàpp ca loxo ba yëkkati ko mu taxaw ba Yeesu duggee ca kër ga taalibe laaj ko ci sutura ne ko lu tax mën ñu woon a dàqal suñu bopp rab wi Yeesu ne leen xeetu rab wi mënees koo dàq lenn lu mooy ñaan foofa lañu bàyyi ko jaare diwaanu Galile waaye Yeesu bëggul kenn yëg ko ndax booba ma ngay jàngal taalibe ya naan leen doomu nit ki lees di wër ngir teg ko ci loxoy nit ñu rey ko te gannaaw bu ñu ko reyee dina dekki ci ñetti fan taalibe ya nag xamuñu woon lu kàddu yooyu tekki waaye ñemewuñu ko laaj ba tey ñu wéel suñu jukki ba ñu agsee dëkk ba ñuy wax Kapernaum ba dugg ca kër ga Yeesu laaj leen ne leen lu ngeen doon waxtaanee ci yoon wi ñu ne cell ndax lañu doon werante sa yoon wa moo di kan moo gën a kawe ci ñoom ba mu ko defee Yeesu toog woo fukki taalibe ya ak ñaar ne leen ku bëgg a jiitu na mujj ñépp di surgëb ñépp Yeesu daldi indi ab xale taxawal ko ci seen biir ci kaw loolu mu fab xale bi ne leen képp ku dalal xale bu mel ni ndax man mii nga dalal te képp ku ma dalal du man nga dalal waaye ki ma yebal nga dalal ba tey Yowaana ne ko kilifa gi danoo gis kuy dàq ay rab ci sa tur ñu aaye ko ndax bokkul ci ñun Yeesu nag ne ko bu leen ko aaye ndax kenn mënula def kéemaan ci sama tur daldi ci teg wax ju bon ci man képp ku nu sotal ñun la faral maa leen ko wax de
képp ku leen may ab kaasu ndox ngir li ngeen di niti almasi bi doo ñàkk sa pay mukk. waaye ba tey kenn sax ci xale yi ma gën képp ku ko bàkkaarloo li gën ci moom mooy ñu takk ci baatam doju wóolukaay wu rëy mbaa di wëndeel daldi koy sànni biir géej. su la sab loxo bàkkaarloo dog ko tàbbi waale ab kuñ sa dugg sa gu wóor moo gën ci yow nga tàbbi waale sa ñaari loxo biir jànnama sawara sa dul fay. su la sab tànk bàkkaarloo dog ko tàbbale benn tànk sa dund gu wóor ga moo gën ci yow ñu tàbbal sa ñaari tànk sànni ci biir jànnama. mu teg ci ne su la sa bët bàkkaarloo loqil tàbbali pat nguurug yàlla moo gën ci yow ñu boole laak say ñaari bët sànni biir sawara. foofa sax yaadul deewee safara sudul fay. ñépp nag sawara lañu leen di setalee ni xorom di setalee. xorom lu baax la waaye bu raxee ba sàlli nees koy delloo cafkaam. na ngeen jikkowoo xorom su raxul daldi jaamoo. kon mbokk yi suñu jukki juróom-ñeent bi mu ngi noonu ñu gis ci itamit ba tey ay jàngale yu am solo te gis itamit ay kéemaan yu am solo yu Insa def. kon ñu mën a gis ne jukki bi am na yu bari yoo xam ne mën nañ ci taxaw ci njàngaleb Yeesu waaye dañuy bàyyi rek kenn ku nekk ci yéen ci la nga xam ne ni moom fa la xelam gën a taxaw moo ko gën a soxal ci jukki bi mu indi ay laaj te bu ko defee ñu indi ko ci ay tontu ak i leeral ci WhatsApp ci suñu numéro bi ngeen di gis wala itamit ci ay commentaire bu ko defee ñu indi ci ay tontu gën a xóotal waxtaan wi. di sant yàlla bu baax a baax te di leen jaajëfal di leen wax jërë ngeen jëf di ñaan yàlla sàmm leen yàlla sàmm ñu yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm te di leen jox di daje ci beneen jukki ci Linjilu Insa Almasi bi jërë ngeen jëf.